أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk juliti, bokk ñu bokk ak yàlla subhanahu wa ta'ala, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen tatagal, di nuyu suñu téléspectateur ak suñu téléspectatrice Aynu Maadi TV, di jaajëfal suñu caméraman ak suñu technicien yépp. ñoo ngi leen di jaajëfal. ñu delluwaat ci seen émission Jawharatul Adab, ak ngeen fas yéene ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey, seen jarbaat Abdul Aziz Mbaye. mbokk jullit yi, Jawharatul Adab la émission bi tudd. lu tax Jawharatul Adab? Jawharatul Adab, gis nañu ci jamono ji ñuy dund dañoo manqué valeur, ay crise de valeur lañu manqué. lu mel ni yar, lu mel ni ay teggin, lu mel ni kersa, gàcce rayatul kenn. gàcce rayatul kenn mu nekk crise ya nga xam ne crise de valeur la, ndax yar bu amatul, te xam nañ yar mooy lépp. nit ki bu amee yar am na lépp. loo munta am ci àdduna, boo amul yar amoo dara. boo ñàkkee yar amoo dara. boo amee yar nag sa lépp dinga ko am insha allahu rabbi. ndax imaam Ali daan na wax ne, imaam Ali radiyallahu taala anhu, mooy seydina imaam Ali, daan na wax ne laysa alyatimu alladi qad maata walidaahu, inna alyatima yatimu alilmi wal adab. imaam Ali daan wax ne, mu ne jirim nekkul ka nga xam ne rek ñaari woy juróom dañoo faatu. mu ne loolu du jirim. ana lan mooy jirim? mooy ka nga xam ne ñàkk na yar, amul benn teggin, koo koy jirim. ñu war a taxaw seetlu loolu bu baax. jirim mooy ka nga xam ne ku amul yar, amul teggin, koo koy jirim. noonu la imaam Ali définiré al yatim. moo tax mu ne laysa al yatimu alladi qad maata walidaahu. mu ne jirim nekkul ka nga xam ne rek ñàkk na ñaari waajuram. mu ne jirim dëgg mooy ka nga xam ne amul benn yar, amul teggin. bu ñu xoolee ana lan lañu gis tey jii ci engagement yi nga xam ne parents yi bàyyi nañ ko ci xale yi. masuliya da nga xam ne responsabilité ba nga xam ne dañoo jëloon engagement ci kanam yàlla subhanahu wa taala. ñu amoon engagement bi ñu jëloon ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. mooy ban engagement? yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaazun shidaadun laa ya'suuna allaha maa amarahu wa yafaaluuna maa yu'maruun. suratu tahrim. engagement boobu la ñu jëloon ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. mooy lan? mooy qu anfusakum, fegal leen seen bopp, mooy muccal leen seen bopp, wa ahlikum ak seen ñooñ, seen jaboot. lan ngeen di muccal, lan ngeen di musal? mooy naaran sawara. yàlla nag di découvrir, di ñu wax ne safara boobu nan la mel. mooy waquuduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun gilaazun. nekk na ca safara soosu de waquuduha annaasu, xam nga safara àdduna lu koy taal mooy ay matt walla ay këriñ. loolu mooy taal safaru àdduna. amma safara ba nga xam ne mooy yawmal qiyaama bi ñu yàlla subhanahu wa taala di découvrir, boobu lu koy xamb mooy ay xeer ak ay nit. waquuduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun gilaazun shidaadun laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yafaaluuna maa yu'maruun. yàlla ne nekk na fa ay malaaka ya nga xam ne
ay ponkal lañu ay bara ay gros bras lañu lépp la nga xam ne yàlla loolu la leen digal loolu la ñu def te loolu bu ñu ñëwaatee si suñu àdduna bii ñu am si ay exemple yu bari tey jii borom doole wala président de la république dugg fenn génn bu muy dugg ne kii nii bu kenn topp su man rek may dugg wala ñun rek ñooy dugg bu ci keneen dugaat ñii bu ñu duggee jeex na tëj leen bunt bi boo ñëwee ci bunt bi ngay yem dootoo dugg kon malaayka yi nga xam ne ñoo nekk ci biir safara di garde safara ñépp loo xam ne dugg nañ fa amul neexal amul wax ju neex amul ger amul dara loolu taxul a génnee foofu lu lay tax a génnee rek mooy ndigalu yàlla moo tax yàlla di engagement boobu nag la ñu jëloon ci kanam yàlla subhanahu wa taala mooy qu anfusakum wa ahlikum naara te gis nañu jamono ju ñu nekk ni de engagement total la ñu nekk mooy yarub xale yi parents yi talatuñu yar xale yi ku nekk bu xëyee moo ngi ci lekk ak naan loolu rek lay kërti kërti amul sax jot amul temps pour toog ak njaboot bi yar leen bàyyiloo leen yenn yi di leen defloo yenn yi amuñu sax jotam da ngay gis borom kër boo xam ne balaa moo dugg këram day fekk njabootam tëdd na xamul sax lu xew ci këram maa al asaf loolu la ñu dund si jamono jooju la ñu dund si jamono jooju la ñu dund mbokku jullit yi mu nekk nag responsabilité ba nga xam ne parents yi am nañ ci wàll ndax bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatihi ku nekk ci yéen sàmm la ku nekk ci yéen sàmm la responsable la an ra'iyatihi si la nga xam ne moom lañ la sàmmaloo njaboot yi dañ leen ko jox yàlla moo ñu ko jox pour ñuy sàmmaloo leen ñu mën cee veiller mën cee teg ay éducation yu baax léegi boo xoolee nit ñi yaratuñu ma al asaf illa man rahima rabbu loolu la nga xam ne yàlla jàpp na leen ñan ñooy yar mooy télé yeeg téléphone yeeg tablette yeeg ñoom ñoo ëpp si lu ñu yar ci conserve maanaam xale yi te xam nañu loolu lu dul ka nga xam ne yàlla dimbali na ko jàppale na ko loolu daa mënta yare waaw ndax luy génn ci télé yi ñuy génn ci téléphone yeeg ak tablette yi yooyu moom yarewut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk jullit yi ba tey ñoo ngi ci suñu émission jawharatul adab waxoon nañu lu tax jawharatul adab moom lañ doon faram-fàcce léegi ñoo ngi ci ana lu tax yaani ana lan mooy jawharatul adab jawharatul adab jawhar mooy loo xam ne lu cher la lu valeur la lu am valeur la mooy urus mooy jawhar boo leen gisee suñu téere suñu sang bu baax ba Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin mooy jawahir al maani jawhar mooy lu cher lu valeur lu am valeur ndax nit ki boo amee yar ñàkkoo dara ndax am nga valeur bu nekk ci yow loo xam ne jawhar la loolu mooy valeur loolu mooy richesse bi nekk ci yow boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp loo munta am ci alal loo munta am ci xam-xam te boole wokk ak yar ñàkk nga lépp ndax loolu mooy base bi moo taxoon ñu tuddee suñu émission bi jawharatul adab ngeen xamee ko noonu ngeen bàyyi ko xel si yéen ñi doon laajte lu tax jawharatul adab ana lan mooy jawharatul adab moom lañ leen doon faram-fàccee pour mu leer si déglukat yi mu leer si téléspectateur Aïnou Mady TV yëpp ñu xam ne yar mooy lépp moom la yàlla subhanahu wa taala teggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yar kon yegg nañu foo xam ne fi ñu war a yëkkatee suñu jotaay ñuy jaajëfal mbokk yëpp di jaajëfal suñu doomu ndey suñu xarit Thierno Ousmane ñang fële ci Kër Massar ak soxnaam suñu rakk bopp soxnaam si mu di Sawdatu Mbaye ak seen doom ju le nouveau-né bi soxna Mariam ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla sàmm xale bi aar ko yiir ko lakk ko fu yàq yeggul insha allahu rabbi di jaajëfal suñu
mbokk yi nekk Kër Massar yëpp rawatina suñu nijaay bopp Harouna Ba ak waa këram yëpp noonu la ñu jaajëfalee suñu bàyyi bopp Baba Daouda fële ca Gabon ak soxna Zeynab Niang ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ak mboolem ña nga xam ne dañu seetaan émission bi Gabon ak Côte d'Ivoire ak mboolem ña nga xam ne fépp fu waay nekk di seetaan émission bi ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax di dem ba Fuuta di nuyu waa Fuuta yëpp di nuyu suñu maam Hajja Mayram Hajja Hawa Mbaay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa kër ga yëpp di nuyu suñu soxnay bopp Zahra Al Batul mboolem ñi nga xam ne dañu seetaan émission bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu fa tabarakallahu mu nekkoon seen émission Jawharatul Adab ngeen àndoon ak seen doomu ndey seen xarit seen jarbaat Abdul Aziz Mbaye wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu